yoon woo dafa jaar Beyrouth xamante fa ak ay nit ñu baax bokk na ci Souleymane Chaar al Faraki bokk na ca docteur Omar Farouk ci jamiat Beyrouth al Arabia bëri ay téere bokk na ca góor gu ñuy wax Shafiq Yammouk muy toppatoo affaire jàngam alquran ak yooyu ak Ahmed Ajouz góor gu baax la faqih la shaa'ir la kii nag Omar Farouk nag xam nga daal ñu xisa ba ne daal moo waroon na mool portele Baye ñaanul Baye moo bindal ko ci dara xanaa moom xëy na dafa xëy na pour ñu jaay ko la moom oustaz woon boo xam ne daanaka sax bëggu d'argent Baye nag jox ma photo ba pare bind ca ñeenti bayti yi njëkk yi fa suuratu mata dafa noonu ujaawiru xayaati yooyu de waaye daf ko bind ci kaw photo bi ak plume ak encre waaye ne ko Omar Farouk ci adresse am mu delloo si waat nga ne mbind biñ ko bind ci kaw photo bi suñ koy liggéey dina indi yàq ci photo bi dafay proposé ñu bind ko ci ron photo bi wala ñu def ko ci pegg bi nii mu wàcc jëm suuf mu def croquis bi def ko ci lettre mu woon ko bàyyi mu ne am mën nañ ko def ci suuf mu fab ci yokk bayti mujj bi te mooy xis nag léegi xis bi gars yi ñoo ko mujj garaawal gars yi bi ko saraat yi ci wax ay xaqaayiq wax lu simple la lu mooy bayti mujj bi bàyyi na ni suma photo ngi ni surtout Ibrahima ngi ni dana fi bàyyi fàttaliku waxtu fàttoo ila abali mawla bu fàttoo la ci jublu rek te itam dana indi itam xalaat ak réflexion photo bàkk ni dafay fàttali waxtu yi ñu suulee gannaaw faatu dañuy wax ne su fekkee bu gàtti nga way itam day bëggoon na lu baax de simplement xam nga loolu nit kuy suufee bopp moo koy wax muy wax nag ne bu faatoo bañ suur ko dana dëkkaale ci bàmmee maanaam dana dëkkaale waxul bàmmee loolu sax dana nekk dëkkandoo borom boo xam ne ku mën a may la ku mën a joxe lu baax la bi xabri mu ne bi xëy bi xabri lañ ko wax mu ne su boobaa yàlla dana jox jaam bi lu gërëm loo ñëpp mais lii ujaawiru ak wayoxtu yi mun naa nekk xabar mun naa nekk inshaaw yooyu yëpp ci dër su bàyyi lañ ko jëlee ci balaa su fekkee xabar la dafa ñu yëgal ne dana dëkkaaleeg borom bu mun a maye boo xam ne dana jox jaam bi lu gërëm loo ñëpp bu dee inshaaw dafa naan yal naa dëkkandoo ak borom boo xam ne yàlla na jox jaam bi lu gërëm loo ñëpp nga xam nga ñaan ak bàyyi xabaaram pour man daan la moom tekki ne suma dund bi may jax suwee ñëpp ay junj la yoo xam ne ñu ngi koy firi bés buñ dekkalee bàmmeel boobu bés bañ ci daal ndax Cheikh wax na ne maanaam xamul du ngeen mën a xam fekk bés bañ ci jotut bañ joxoon ñëpp ne seen imam bi leen di tuddal nii te xamuñ ko wax bu demee noonu la waaye nag d'abord nañ commencé ci kii parce que suuratu Cheikh Ibrahima xam nga wooy bi sax day dal ci damb dañ koy kii moom nañ koy waxee daal bon bon nekk xanaa wan la rek juñu ki ci suuf nii waaw yoo xam ne kii daal bokk ci waaye ndem man nii rek élimaan ñaan bu muy defar suma carte visite bu moom moo ko defar ma ne ko bindal Ibrahima waxul yóbbu mu ne mais loolu dafa simple ma ne ko mais loolu la bu fàttale maay wax carte borom moo koy wax kenn du wax sa bopp oustaz ak yooyu xanaa lu mu xam ne moo daal kii soratu Cheikh Ibrahima ko xamul wooy te itam du sàllalu bàyyi musuma yi yàq bu ab yoon looy bi mu ne fii sax muqassira la baa jëkkoon bi ndax mooy maanaam bi waaye mu gis ne muqsira mu afala foofu dana taxaw taxawaayu faala mu ne walaw kaan muqsira mais li mu ci jublu mooy danañ wax ne
ku yéene woon a def lu baax a ngi nii même bu gàttañ lu maanaam bu eggul sax ca fam bëggoon xayaat yi gis nga xayaat yi rumuzun kulaaw isharatun wa isharatun la wax bi xam nga day dem isharatun rek la isharatun mais ca soppi ga bàyyi ba ñuy yónni photo ba deuxième ba dafa maas yaa gi xayaatiya dal di dindi jamu bi def ko mufrad xayaatiya ramzun kulluha wa isharatun boobu moom kenn wéralu ko ba tey xayaatiya xam nga mufrad la isharatun mufrad la muqaabal boobu la moom la bëggoon mu ne xayaatiya ramzun kulluha wa isharatun kii nag jël xayaati rumuzun foofu yokk isharatun dégg nga c'est l'inverse de ce tufassaru def la firi ko ma dalika qabru bu'thira fii nag la ci yokk bu kuntu nekkoon naa ci bi jamono xurufan di ay xaraf aaliyaat yi ngi bokk ci xuruful aaliyaat bokk teg sufliyaat ay xuruf lu néew daal mën na dem ba juróom-ñeenti xaraf mën na doon xaraf yu bëri itam wa astural ak ay bind yoo xam ne mutuñ fukki liim ndax astur bu dee ñetti liim rek ba ci juróom-ñeent la mën doon fa waqaaha mu ne fawqaaha fa waqaaha da ngay liggéey yu bind ko nag on sait jamais fa waqaaha te tàbbal ko maanaam réaliser ko feeñal ko shaxsi sama jëmm ji ma taqaam waxtum taxawee musxara duñu feeñal jëmm ji mus naa nekk sous forme de ay xaraf ak ay liim ay bind jëmm ji moo ko feeñal muy man nii ngeen di waxal xuruful aaliyaat yooyu nag fa kañ